client yow yaa koy diriger mais moom warulaa diriger. parce que yow yaa xam métier bi yow yaa ko jàngi woon. yow yaa ci fay xaalis bu bari. rien que pour maîtriser benn technique. yow yaa ko def yoon. donc moom mii nga xamante ne moom fekkiwul parce que Sénégal fii moom. li ñu naan lu sotti am borom. moo fi nekk. muy jàngi woon c'est-à-dire man ba loo génnee xaalis pour jàngi ko rek man pour man ak kooku mun service boo ko munti defal rek. kooku noonu bon am na ñoo xam ne ñoom dañuy taylu wala boog ñoom dañ lay xeebal métier bi. c'est ça. te loolu moom man moom je ne barine pas avec ça parce que man boo ñëwee ma wax la ni par exemple lii coût bi temps la jar. yow nga ne ma bon pourtant lii nii yomb na am naa sama benn cousin wala sama benn xarit peut-être moom dafay nekkoon moo tax ma sant la ko. mais xool xam nga loolu moom déjà moom war na la ni yow sa métier bii nii bu du métier wu dara. mais yow yaa koy valoriser. noo koy valoriser de un wax ji bu mu bëri de deux aussi tamit bon man daal la ma ne client yow yaa koy kii quoi yow yaa koy nga wax de sax yow yaa koy diriger mais moom warulaa diriger. parce que yow yaa xam métier bi yow yaa ko jàngi woon yow yaa ci fay xaalis bu bari. rien que pour maîtriser benn technique. yow yaa ko def yoon. donc moom mii nga xamante ne moom fekkiwul parce que Sénégal fii moom li ñu naan lu sotti am borom. moo fi nekk waaw lu sotti am borom moo fi nekk. mais nit ki moom yaay valoriser aussi tamit sa métier. parce que am na ñoo xamante ne si mooy li ma ko wax sama gars yi rek ma ne leen seen dafa seetlu sama benn mbokk boo xamante ne si ñun ñooy liggéeyandoo man dama koy naan yow sa affiche yi ngay defal nii est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp. mu ne ma affiche man dama ci jàpp ma ne ko non parce que yow non seulement yow yaa ngi rey sa bopp mais yaa ngi reyaale. parce que yow disponibilité bii nga kii ba pare ñoom duñ la fay li ko jar yow loolu yaa ngi non seulement yaa ngi yombal yëf yi mais aussi yaa ngi ñuy reyaale parce que dañuy naan lii moom c'est insignifiant waaw dañuy naan lii moom c'est insignifiant parce que man pour man tey jii ku la wax affiche sax laa soxla. balaa ngaa taal sa machine sax war nga ko encaisser ba pare nga taal sa machine parce que liggéey la comme liggéey